dañ ko namm dañu bëgg ànd ak moom dañu bëgg dox ak moom ci kaw pont bi et c'était un acte fort que mu dox ànd ak ñoom Amath Diop ak waa Ndiolofène waa Pikine surtout ñoom ñëpp xam nga dañuy daw ñoom waxuma leen ñu dem de je leur ai pas dit d'aller je leur ai dit tout simplement que attention président dina ñëw kii mais ñoom ñëpp dañuy daw ànd ak moom saafonteeg moom ni ma yow lu tax sax ñëwoo lan moo la war a téye war nga ñëw ànd ak ñun et cetera parce que ñoom loolu teraanga la ndar ku ko xam teraanga bu nekk ndar dañuy bëgg Sénégal kii président bëgg loolu tax ñuy doxee noonu. Moi je suis issu de Saint-Louis et je connais ce qui se passe et la tradition saint-louisienne. loolu am na solo doyen alors tey gis nañ président mi ngi door tournée économique am dans la partie de Saint-Louis pôle nord la tey jii amaana jot nañ dina ko àgg ci yëpp man ca biir loolu le premier ministre Ousmane Sonko door na fan yi également ay visites de proximité dans la sous-région dans les pays limitrophes mu nekk loo xam ne wàllum diplomatie la alors tey ba leen tabbee ba léegi ci bopp réew bu Sénégal daanaka at ni ma ko waxee moom tey ma koy soog a door gis nañ kan yi fan yi gis nañ les pays de l'AES ñi nga xam ne moo di Burkina consort gis naan Maroc di leen def li ñu dëppee benn clin d'œil ndax Maroc man di leen jox port ñu def seen i importation jaar Sénégal également doon am ponk ba am soo ci seen i importation est-ce que tey jii le premier ministre waaxu dem foofu noonu gaaw jëm a def ay négociations lu baax la ci Sénégal. J'ai fait une visite au Maroc boo xam ne dañ ma invité woon. ma dem foofu xool bu baax déglu leen mais au fond il faut que ñun ñu gaaw. d'autant plus que pardon port Ndayane bi bu tijjee avantage la ci quand même. C'est extrêmement important il faut que ñun ñu gaaw fexe ba def. ay infrastructures suñu digganteeg pays AES yi nga xam ni véritablement on a beaucoup à gagner là-bas donc boo gisee Ousmane Sonko def tournée économique bu mel noonu nga xam ni dans la sous-région mën naa ko tournée économique et diplomatie quand on parle de diplomatie mooy rataxal diggante yi ba nga xam ni ñëpp dañuy ànd loolu dafa war ci Afrique loolu dafa ne doon lu nga xam ni ponk bu am importance la bu nga xam ni je suis très fier que Ousmane Sonko génn moom doxi loolu mos naa ko wax mos naa ni il faut que ñu génn dem doxi bu ko defee même bu paree fii ci Afrique war na dem Europe war na dem Asie xoolal ICS bii nga xam ne Inde yi ñoo ko moom loolu boo demee négocier ak premier ministre bi mais ñoom mën nañu dem ba bàyyi laak sa yëf c'est-à-dire lépp négociation waxtaan la lépp aussi jox ma jox la les États n'ont pas d'amis ils ont des intérêts mais l'union qui doit prévaloir en Afrique de l'Ouest et particulièrement en Afrique daf ñuy jox doole ñun ñëpp wax na ka il faut ñu dindi complexe diplomatique bi maanaam tey jii bu fekkee maa ngi jëndi dara ma dem jëndi ko Chine bàyyi Mali alors que Mali mën na ma fournir lu gën a maanaam baax ba pare xëy na li ñu tere mooy route yi ak autoroute yi ñu war a defar ak raay yi nga xam ne daf ñu war a relier bu ko defee transport bi di dox normalement il y a une société marocaine bu nga xam ni il veut investir dans le transport buy jóge Maroc di ñëw fii nga xam ni car yi dañu ñëw et tout ça yooyu yëpp nit ñi ñu ngi si yooyu yëpp ñu ngi koy essayer négocier mais sa tournée permet quand même une retrouvaille et je le souhaite entre les pays de l'AES et la CEDEAO c'est possible tournée bi mën na jur loolu ndax moom xuloowul ak kii xuloowul ak kee ku nekk am ak nag moom jàmm te bu demee jàmm lay waxtaan ak yow mais ci biir waxtaanu jàmm bi aussi daf ciy waxtaan économie daf ciy waxtaan diplomatie daf ciy waxtaan échange daf ciy waxtaan ci ay idées ñeent yooyu yëpp boo ko jëlee boo ko boolee mën na tax nit ñi dellu si ànd nekk benn te loolu Sénégal dafa war a jouer rôle boobu et le premier ministre est en train de le faire. D'accord. Et s'il le réussit vraiment ce sera une réconciliation qui va aider l'économie africaine à décoller. D'accord. Parce que les pays africains ku nekk mënoo demal sa bopp il faut que les gens se mettent ensemble et les peuples se connaissent les peuples s'apprécient les peuples s'aiment nous sommes un seul peuple maintenant dañu diviser rek conférence de Berlin waaw fii la ñu kii ak yooyu anglais yee nekkoon fii nangam mais loolu ñun dañu ko war a mën a dépasser ci jokkalante ci waxtaan ci jëndante jaayante ci déplacement personne ak biens yi loolu bu ñu ko defee rek ça va aider l'économie encore sénégalaise. d'accord ponk boobu am na solo ñu basculer tuuti jëm ci wàllum justice amaana fan yi gis nga Moustapha Diakhaté bokkoon APR ñu teg ko loxo gën a wàllum outrage yëkkat ay kàddu yu dëppawul ak yoon jëmale ko ci président de la république également gis nga Abdou Nguer Kawam mandat de dépôt Assane Diouf instruction mu nekk ay volets yoo xam ne tey gis nañ surtout opposition politique bu Sénégal taxaw ni li ngeen di def nii c'est des actes liberticides yoo xam ne maanaam day xeex ak yelleefu doomu aadama li ngeen diggee woon ci campagne ak li ngeen di doxalee daanaka mburu foofu ko fëriñ ña fi nekkoon am doon def boobu ngeen di def d'abord Moustapha Diakhaté Kawam nan ko gisee ak ñu war ko juger le 18 bi ñu dëgg ma. c'est que au fond boo ma limalee benn ñaar ñett ñeent doo egg juróom benn mukk ci lan
ci ñi nga xam ni jàpp nañ leen parce que dañ doon wax lu dul noonu wala dañ doon def lu dul noonu. mais bi ñu commencé sànq yaa ngi may wax maa lay wax la liberté d'une personne elle est fondamentale donc ñett rek doy na bu fekkee lu dëppawul ak yoon la quand même. bu fekkee ni def nga lu nga xam ni am na ñu def mooy que ça ñu denc leen ci kaso bi. yow war nañ la denc ci kaso bi wéy. te ñoom li ñu def moo gën a garaaw maanaam ki dem ci koñ sàcc benn portable wala ki dem ci koñ am benn oto sax bu mu sàcc. ñoom li ñu def dañuy offenser la plus haute institution. ñoom li ñu def mën na indi guerre ci réew. maanaam gis nga sëriñ bi bu fekkee gaañi kat moom la ñu wóolu moom la ñu gëm daal di ñun de sëriñ bii lañ fi teg yow nga ñëw di diigat sëriñ ba bay wax ay kàddu yu nga xam ni baaxul jëm ca sëriñ ba taalibe yi buñ la teelul denc mën nañ la sëqatoo bu ko defee mu indi guerre civile. loolu moo tax ñu war a moytu ku am 60 ans. Moustapha Diakhaté passé na 60 ans. Ouais, ça c'est vrai. Mais haine viscérale bi mu amoon depuis opposition bi Ousmane Sonko bañ koy jiiñ affaire Adji Sarr bañ koy jéem a dugal ci lu ne mais dossier boobu rek bu ñu ko yëkkati woon ñoom ñii ñëpp mën nañu tëdd kaso. ak écrit yi ñoom Madiambal Diagne doon def te nga xam ni dara amu ca. nga xam ni bu ñu defee corrélation entre les publications de Madiambal Diagne et les morts on risque de prendre Madiambal Diagne et de le mettre en prison. parce que am na ñoo nga xam ni bu taal amee ngay xam bu taal ba au lieu nga wis ca ndox mu sedd yow tu es responsable un peu de loin ou de près à ces de ces morts là yooyu war nañ ko étudier ces gens là mënuñu fi nekk bi fi Ousmane Sonko nekkee ñu koy jiiñ ak looxoor boo xam ni du dëgg dara taxaw ca dara amewu ko Sénégalais yëpp xam ka di ko xeex guddeeg bëccëg ay armes non conventionnelles nga xam ni xaste bind lu nga xam ni gaaña dañuy mer génn ca mbedd ma bu ko defee confrontation am ay mort ba pare yow ngay continuer di bind ba tey war nañu seet seen affaire moi je le dis haut et fort ñeneen ñiy wax opposition bi mais c'est normal quand la PR parle mais elle n'a pas son mot à dire te ñi ci ëpp boo xoolee ñoom ñoo doon Benno Bokk Yaakaar ba yaakaaroon tas loolu ñooñu la ñu doon def démb tey ñun la ñuy def ñoom am na luñ ñu wax ñoom ñu def 2000 prisonniers man egguma 100 prisonniers ñu bëgg ma c'est 1 sur combien alors loolu mooy problème bi et aujourd'hui moi je justifie clairement ce que on reproche aux gens caat nga wax Y'en a marre wala kan waaw nee na démb gis nga sorte bi ñooñu ñëpp di wax nee na on assiste à une instrumentalisation de la moom justice. ku ko di woon sa papa bi daal di koy tuddal tur boobu est-ce que moom du xeex ak yow dégg naa ñuy indi sens su tur bi di ko wàññi naan moins que rien. mais am na foo xam ni salaud le signifier je suis un enseignant attention. salaud. moom la terme bi signifie. oui quand on te dit salaud gis nga ni ko décortiquer. mais quand on te dit salaud mais tu peux te battre. ça c'est vrai. mais c'est une insulte. ça c'est vrai aussi. cette signification là da nga koy fekk ci Robert bi attention. nañu pousser cette réflexion plus loin. loolu est-ce que ki nga xam ne ñun dañ ko teg wóolu ko teg ko ci kaw war nga kàddu gu ñaaw googu nga koy teg ci kawam nañu dindi li ma wax. je suis un enseignant. Oui. J'ai fait 32 ans d'enseignement. Absolument. Vocabulaire. Le mot ne vit que dans la phrase. kon nga jàpp le mot a été de trop. c'est un mot bu mënoon na critiquer la démarche. Oui. il faut être objectif. da ngay critiquer démarche bi bu la neexee nga wax protocole bi nangam. loolu yëpp mën nañ ko nangu mais munoo saaga la plus haute institution de ce pays ba pare di dox loolu la caat Y'en a marre di wax ni loolu dañ ko war a def loolu la opposition bi ñuy wax naan loolu dañ ko waroon def mais ñoom pour moins que ça Macky Sall tëj na fi ay nit Falla Fleur dafa ni maintien nañu dëgër ñu jàpp ko yóbbu ak ñeneen Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey mi nekk président dafa def post Facebook ñu jàpp ko yóbbu dëgg la ba pare traitement yooyu ñu leen doon def en prison buñ ko defee ñii xanaa àddina tukki ndax ñun ba ñu jàppee ñoom ñëpp kilifa lañu dañ leen doon paqueté maanaam di leen toroxal ca biir kaso ba ku mel na Pape Abdoulaye Touré gis nga niñ ko def ñëpp di gis est-ce que gisati nga fi loolu kan moo fi sañ defati loolu ñu lay gis toqal sondeel ci bopp nit booba fan la Madiambal Diagne nekkoon ak ñii di wax tey Y'en a marre caat la boobu fu mu nekk il faut que nit ñi bàyyi de la fumisterie la ñu war a bàyyi tant que ñu ngi koy def au Sénégal sachez que ceux qui le font ils se retardent mais ils peuvent pas retarder le Sénégal
sénégalais yi yeewu nañu xam nañu bu baax jaxaraan liy dëgg ak li dul dëgg man maa la ko wax. d'accord alors ñoom ils sont en retard. alors Thiat ba tey ñu taxaw ci moom benn bref rek gis nañ démb wax na yéen li ngeen di woote mooy wàllum rupture changer li fi nekkoon indi fi leneen lu bees jëlee fi système bi mais il a signé il a persisté que ni CDC bi nga xam ni benn ci seen i ndaw moo ko jiite di Fadilou Keita poste bi ñu ngi koy fayal tukki 16 millions de francs CFA fukki millions ak juróom-benn est-ce que doyen bu fekkee loolu lu dëgg loolu am la rupture bi ngeen di woote yéen a ngi koy doxee di ko waxee véritablement 16 millions quand même ci poste. nañu vérifier ndax loolu dëgg la parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ragal naa ni du fay kenn 16 millions ci poste DG. nañu ko vérifier. et Fadilou Keita est là pour en parler je crois qu'il a entamé. n'est-ce pas dina leeral li mu wax une série d'explications avec Thiat. laissons les choses xam nga le salaire est sacré. man du ma bëgg wax way Fadilou poussé wul lu dul 3 millions xam nga loolu man du ma ko bëgg wax. parce que am na ñu bari ñu ci yaakaar. te loolu kat dafa doy waar. tey am naa occasion bi nga ma poser question ci Fadilou Keita sànq woo naa ko jotuma ko. il faut que les choses soient claires. parce que dafa am femme boo nga xam ni nee na coalition bala bokkee nee na am na ay problème nee na wooy ñëw na ci man. pour man ma régler problème yooyu. mu ni ma Birame Lo fi nga toll ci réew mi war nga mën a régler problème yooyu. mais man j'ai que mon salaire. mais man. mu ni ma non da ngeen am kees bu nga xam ni da ngeen ciy tibb di régler problème yi man da nga ko bañ a régler nangam yóbbu ma ci Fadilou Keita il faut nga jël ma yóbbu ma. ma ni que ces pratiques là on cessé mu ni ma pratique yooyu am na fi ba tey ma coupé ko. parce que aussi il faut qu'on leur explique yooyu fi amoon daaw ak daaw jéeg amatul ce n'est pas parce que da nga bokk ci coalition. que da ngay ñëw jóge sa dëkk ñëw dëkk Dakar. loué benn loo xam ne mënoo ko fay. ba pare teg ka si suñu kaw ñun mais mënul nekk. oui nañ waxante dëgg c'est pas possible il faut que les gens réfléchissent il faut qu'ils reviennent à la raison. am na yoo xam ne jaaduwul maintenant ñiy tax ñooñu di def noonu mooy ku mel na Thiat xam nga boo nee waaja 16 millions lay fayu gars yi ni kërëb këpp. ni moo war a régler seen problème. c'est pas petit quand même 16 millions c'est beaucoup. boo ko waxee. te yow amoo dara lu la ci leer. loolu aussi mooy problème bi alors. Fadilou woo naa ko sax ni que pour yónnee que audio bi ma ndaw si def. ça m'a énervé. parce que li mu wax yëpp xamu ci dara ci li muy wax. donc rupture bi mooy kenn ku nekk yem sa salaire loolu nga jàpp ni. moom mais rupture bi mooy kenn du jël xaalis bi di ko pasaree. rupture bi ça profite aux gens qui travaillent. man de la accusé mu ni ma joxuloo ma poste waaw man maa joxe poste. non yow moom dañ laa ah mais man sax ci sama bopp man toog naa 1 an kenn joxu ma poste. bañ ma joxee poste matul 1 mois. nga bëgg ni ma Birame Khoudia Lo non yéen ay séddale poste yi yéen a même bu fekkoon ni man dama bokk ñiy séddale du ma privilégié sama bopp. mais au rang de Pastef. loolu du ngor grand problème est-ce que amuñu jàpp ni mbir mi pàccoo la ba léegi alors que seen dernier. voilà meeting de clôture bi premier ministre laataa ngeen di falu il avait dit que bu leen faloo tamit pàccoo amu fi. leeral na. te booba bennoo xaw ma lan coalition nangam ñu nga fa woon coalition ba yëpp a nga doon dégg et puis bu deel dégg alhamdulilahi rabbil alamin man maa nekkoon ca digg ba maanaam ba ñu jàppee bay xeex ñuy jàpp nit ña dañ ñu woon man dañ ma jàpp am na ñu bari ñuy wax fii dañ ñu woon Birame Khoudia Lo bàyyi wax ji parce que boo ko bàyyil yow dinañ la jàpp c'est-à-dire dañ ñu doon xuuxal ñoom ci seen bopp ci ñàkk ma ko war a wax pour ñu bàyyi wax ji bàyyi xeex bi toog alors ñu continuer persister am résilience xeex ba di bëgg jeex gars yi daw ni kërëb këpp maay coalition ba kii sa laa bokk nangam nañ dañu ñàkk jom je te le dis parce que am na yoo xam ni man bu ma ca bokkul rek bokkuma ci dama cay xeex di ja kii am na ku ma woo démb mu ni bàyyi na politique wala nitam moo ni ma bàyyi na ma pour ancien premier ministre la ma ni ko waaw nit ki ma ni ko waaw parce que ñun ba ñuy xeex ba kii ba mu jeex sax ba kii man terewul man doon naa dem ci nit ñi leen wax waay kaay leen ngeen jàpp ci te moom waxoon naa kaay leen ngeen jàpp ci mu ni non ñii ay xale lañu et cetera bon léegi moom am na jomu looloo tax mu bàyyi parce que am na jom quoi mais am na ñoo xam ni mosuñu gëm projet bi tey ñu bëgg nekk di ñu sonal guddeeg bëccëg way da ngeen ñu war sédd nangam séddoo la waaw jox ngeen gars yi poste mais fokk ñu jox kenn poste bu ma taxawee ma ni jox nañu diw poste te kenn joxuma te man secrétaire général la mais affaire bi du séddoo absolument ça c'est vrai bu ma taxawee ma ni dama war a dem assemblée nationale ndax secrétaire général la mais am na ay sénégalais yu bari yu mën a dem assemblée nationale
man ba may xeex est-ce que dama doon xeex pour dem assemblée nationale wala dama doon xeex pour nekk PCA wala dama doon xeex pour nekk ministre wala dama doon xeex pour nekk xeexuma woon pour loolu il faut que les choses soient claires on s'est battu pour le Sénégal xeex jéego bu ñu jéggu yàgg naa ko wax ci plateau ñun dañ ciy séenu payum suñu borom ndax kat dañu nootoon askan wi noos boobu ñu noot askan wi ñun ñu taxaw ni kenn du ko fi noote góor ñëpp takk seen tubay taxaw. loolu am na solo ñu jeexal ci ponk Aïssatou Diop Fall journaliste sénégalaise jiite média wala plateforme bi nga xam ne mooy Public SN ay jamono ministre de la communication de Aliou Sall dafa yëkkate woon ay mbir xam ne que ni média yi lañ reconnaître Sénégal yoo am droit am aide à la presse ñi amuñ droit am Aïssatou Diop Fall naam bokku ci woon mais dañ ko xam ne def cessation liggéeyam bañ a liggéey mu dem def recours à la cour suprême te yàlla may na ko dëgg d'abord est-ce que ministre bi ni muy doxalee nii en tant que ku bokk ci gouvernement bi rafetlu nga ko. ba tey jii mu am defet ba ñu ko doxalee cessation est-ce que dafa cessé. dafa kon ne liggéey en attendant décision bi. ma ngoog c'est-à-dire ay yoon la ñuy dox ba yoon prononcé wu. yoon boobu prononcé wu dégg naa ñu ngay fekki di déedéet tribunal waxu leen ñu fekki de. tribunal dafa ni leen nañu conformé wu ci li nga xam ni mooy législation bi nga xam ni moo nekk en vigueur. mais en attendant bu ñu leen tëj ba xëy na dafa am procédure loolu rek.